xam nga ko la ilaha illallah wallahi xam naa tànkam li njëkk a rëdd jumaa ji léegi daal ba sëñ bi rëdd tànkam ñu daal tàmbali gas bi nag léegi xam gas moom da xaw a yàgg léeg-léeg at ba sëñ bi rëdd tànkam daa ma ci topp rek mooy 1336 bañ demee ba ca jumaa de Saniya ba am ca ñaar fan ak juróom-ñaar waaw boobu la sëñ bi nag tàmbali tabaxub jëmmi jumaa ji bis boo def bis altine la tombeeloon boobu itam ci yor la sëñ bi ñëw nag def lii mu lay bëgg a wax nee na sëriñ bi daa wàcc ca tax ba ñu gasal xubba ba fekk sëñ Muxtaar Binta Lo mi ngi ci wetam yore ndab li nga xam ne moo def ciment bi sëñ bi ci loxoom moo jël turéel ba tibb ca ciment ba daal di wax bismillahi teg loolee mu tibboon ca suuf mooy fa mu ko war a teg daal di jël aw doj teg ko ca kaw loolee mu njëkk a teg ci suuf ci ciment dafa jël doj ba teg ca kaw daal di jël tikk ba wax bismillahi daal di dóor ca kaw doj woowee sëñ bi daal jàng nag laay bi wax ne wa iz yarfa'u Ibrahima al-qawaa'ida min bayti wa Ismaa'iilu rabbana taqabbal minna innaka anta as-samii'ul 'aliim sëñ bi dafa daal topp ca wet ga tuuti rek julli ñaari rakka ñaan alhamdulillah. dama delluwaat ba ci suñu ko soxna Xadi gisee woon mais ki ko fa dugal moom sax du ab sénégalais day def affaire aar ay photo yu bëri la jëli di ko recherché di ko dugal ci affaire système bi nee na photo bi ñi ko yor ñi ko jënd yor ko moom ko ñu ngi tudd Alan Roberts ak jabar ji Poli te ñoo ngi ko jëlee ci benn auction soo ko déggee mooy foo xam ne dañ koy dem di jaay ay mbir maanaam buñ koy jaay ku ëppale lu mu ci fay ci xaalis rek yow lañ koy jox maanaam mu ne photo bu wóor la quoi bu dëgg ñu ne ndax bii mooy ñaareelu photo bu nga xam ne moom la ku tedd ci accepté daal maanaam mooy ñaareelu photo bu gën a siiw mu ne si auction Belgique benn auction Belgique la mujjee woon foofu la ko alan boobu noonu ak jabar ji jëndee noonu da koo dugal nag ngir fexe ñu ngi dellusiwaatee ba Touba waaw nee na soo demee ci benn website bu tudd Belcamp foofu la ko auction boobu la ko gars yi jëndee la ko ñaar ñoom jëndee lu yéeme parce que moom du Sénégalais mais xam na Serigne Touba xam na histoire Serigne Touba mu ngi naan kooku mooy the founder of the Mouridiya Sufi order maanaam kooku Serigne Touba mi nga xam ne moo nekk ci photo bi moom moo taxawal yoonu murid bi nga xam ne yoonu suufi la dugg fa yàlla kéemaan la daal kéemaan la